ambiance boobu jarul sax ñu leen di nettali li xew moo di ni Balla Gaye numéro 2 dugg si na wàccagul oto ba waaye stade bi riir na fans club yi jóg nañu tàccu nañu woy nañu jamono ji ñuy wax ak yéen nag Garga Mbossé dóor-dóoraat moo dugg si noonu ànd ak waa écurie bi fas yéene tous moom moo war a bëre la finale du challenge orange digganteem ak Super Étoile Garga Mbossé fii ci stade Demba Diop avec votre télévision nationale la RTS. Quand c'est important, c'est sur la RTS.
allo allo. All.